asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku téléspectateurs yi baaxoo di suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi may suivre partout dans le monde fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat nañu nag ci waxtaan wi ñuy faral di seq ak kenn bëggul bu Cheikh Sayid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum tey nag ñu jóge fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye fas yéene dem ci àll bi seeti gàncax gi xam ngeen ni dëkk bu nekk garab ga leen di faj ma nga sax ca dëkk ba kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy xam ngeen yitte ak njàmbaar gi mu am ci gàncax gu mu jël rek ngeen am ci xam-xam bu bees tàq ñi wax ni may la ci am ñi wax ni gëstu bu rëy moo ko may en tout cas ci sunu biir yi waxtaan daa ngeen ci am xam-xam bu leer incha allah kon nag mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi tey fas nañu yéene waxtaan ci gàncax gi daañu waxtaan itam ci wàllu seet ak listixaar gannaaw boobu ñu toftal ci actualité mu yemoo ak li ñu cëral ci waxtu waaye laata boobu sëriñ bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi. sang bi maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk sëriñ bi laata may ñëw sax ci gàncax gi dama bëggoon ñu waxtaan tuuti ci wàllu sarax ak listixaara dama gis jamono ji li nga génnee ci wàllu sarax bu doon ëpp dama naan ëpp na ndax baatu yàlla xeebul yéemul ndax mën nga ma expliquer jamono bi li nga génnee ci wàllu sarax moo xam ay gàtt la ak yeneeni mbir yi nga xam ne yaa ngi koy génnee di ko def sarax. waaw xam nga semaine yi moom gis nañ ne li ñu dugal ci montant wu sarax jéggi na dayo lool man sax dama doon dem ba benn moment ma ne la ni waaye yéen xanaa li ngeen doon laaj da ngeen ko yokk te yëguma ko ñu tontu ma ne ma ku wol dugub tuddub dëkk kon yaa jógee ci 4 giga bëgg a dem ci 16 giga faaw nga fay prix bi ne leen baax na tax ma ne woon jamono ba la weesu ginnaaw li ma ajoon ci ay kàggu yëpp la ajuwaat ndax ku nekk li mu am da ko war a fonk man faj mooy sama mission luy juddu rek ci biir faj te juddoo moo tax gannaaw ba génn loolu lépp sarax ba noppi nag si la ñu am ndigal soog a jóg jëm ci gàncax parce que gàncax tamit da nga koy xam gàncax cër la gàncax yëg-yëg la gàncax da ngay am amour bi mu soog laa jaral boo fa xasee tollu nag dootoo xàmmeti bëccëg wala guddi li lay amal njariñ rek mooy résultat yi moo tax kon tey buñ demee ci domaine bi nga xam ne dafay concerner li jëm ci wàllu gannaaw bi sarax jàllee tënku lu jëm ci côté li si xaaral xaayaan ku dégg séeréer rek luñ ci laaj rek ñu tënk ci incha allah. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer kon nag dégg nañu leeral yi mu def ci wàllu sarax yi nga xam ni jamono ji sakkan na lool mu di ko génnee saa su ne sëriñ bi ndax léeg-léeg sarax du wecci gàncax wala gàncax wecci sarax. waaw xam nga ñoom ñaar ay cheikh lan cheikh bi mënul weesu amul du yàlla bind ci àdduna lu amul cheikh moo xam nit xam ko wala nit bañ koo xam ku ne xam ne ne gàncax ak suuf ay cheikh lañ ku ne xam ne ne ndox ak suuf ay cheikh lañ ku ne xam ne ne kon faj ak sarax ay cheikh lañ kon ku ne xam na ne seet ak listixaara ak génn sarax ñoo ànd mais lan mooy seet ba pare lan mooy listixaara ba noppi seet matière boppam la petaaw dina ko def ndox dina ko def suuf dina ko def kurus dina ko def jat dina ko def rawxaan dina la ko jox yii yëpp ci biir lañ bokk listixaara la da nga koy def
ngir ki ñëw 10 la soxla nga utal ko solution bi gën mais entre seet ak listixaara am na différence. je pense bien que listixaara moo gën a leer moo gën a set moo gën a wóor seet parce que seet ñaar yi lay sponsorisé mooy tax bi la pitaaw di jox mën na la ko jox bu la koy jox dana la ko jox ci anam bi mu ko gisee ne la génneel ma sarax yi moom diggante ba muy pare ak famille ajjee la yoom données yi mën naa changé bi la jinne di jox mën na la ko jox même pas 10 minutes ñu formaté kartem données yi amatu fa moom amul accès defaat retour kooku bu la joxee compte rendu yi mën nga ci jàpp waaye bu ko jàpp 100% léegi bu ñu demee ba benn moment tey ñu toll ci système boo xam ne lu fi yàqu rek seet am na ci part de responsabilité entreprise bu yàqu seet am na ci part de responsabilité sëy bu yëngu seet am na ci part de responsabilité noonoo bu dox ci diggante ay xarit seet am na ci part de responsabilité léegi est-ce que ñun ñi nga xam dañuy liggéey waruñu def benn ndëpp bokk ñii def listixaara ou ñii def seet ñu xàmmee données yi nga xam ne war na àgg ci nit ak yi ñu war a réserver ndax kii ñëw di wax ak yow bul sukkandiku ci njàqare gi ne ci moom bi war a gën a nekk sa première leçon mooy fexe moom avant tout ba xelam dal te mooy gëmloo ko ne kii nga ñëw pour mu vérifier say données nit la comme yow waaye ndam nekku ci loxo nit ci loxo yàlla suñu borom la nekk su boobaa petaaw mën na la jox compte rendu nga gëm ko mu jàll jinne mën na la jox compte rendu nga gëm ko mu jàll rawxaan mën na la jox compte rendu garanti ko mais ñoom ñëpp nag rawxaan mooy seen patron moo tax parfois nga jël compte rendu li sixaara bi jël turu nit ki ak turu waajuram bu jigéen jël nga Maar Mbay jël nga Moustapha Ndiaye jël nga Abdoulaye Gueye wàcce fiis bi ñu jox la ñoom ñëpp seen turu waajur bu jigéen rawxaan bu nangu da lay ñëw jox la ne la heure tel dinaa ñëw jox la données yi soo xasee def say def ba pare ba def say nawaafil ba toog booy teg sa nopp rek mu ñëw ne la données yi nga bindoon email bi liir na ko fii ak ay minutes wala fii ak ay waxtu sama retour dina ñëw moment boobu yow mi def li sixaara di tànnaloo nit mbir gi kii ñëwul pour jox la données yi ki njëkk a ñëw dafa ñëw pour visiter est-ce que mot de passe bi nga bind validé nañ ko wala validé wuñ ko xam nga tey boo demoon sa biir compte Facebook wala sa compte WhatsApp message bi la WhatsApp di yónnee boo dugalee lettres yi ëpp loolu lu mu koy def da koy rejeté boo dugalee lettres yi ëpp lu muy def du jàll mais bu fekkee ñoom ñoo mën loolu waxuma laa xikma yàlla suñu borom moo tax faaw nga ràññale entre seet ak listixaara moment boobu da nga bind tur yi ba toog teg dossier bi nga ne këpp mu ñëw ne la document yi lire naa lépp Moustapha Ndiaye jàll na Maar Mbay jàll na Abdoulaye Gueye jàll na mais fii ak ay waxtu dinaa ñëwaat kooku ñëwul moment boobu pour jox la compte rendu dafa ñëw pour jox la mise en garde moment boobu yow nelaw ba yandoor waratu la li la waraat mooy ne sa téléphone yi def ay quelques jeux wala ay manipulation ba temps ay combien de minutes wala ay combien de waxtu nga yeetal sa bopp moment boobu buy ñëw say nelaw du xóot connexion bi dafay leer ci yow naññ parce que day fekk fajar di xar guddi gi di jeex te diggante bi nit ki solo yére ak fu mu sumee faaw yaramu ne ndox fi diggante boobu xoolal wifi bi direct di duggee mu ne la diw sàngam lii ak lii la moom diw sàngam lii ak lii la moom diw sàngam lii ak lii la moom du wees ak yow ñeenti mot de passe ne la dernier bi sa loxo la nekk nag su loolu laay sukkandiku parfois nit nekk sax ci diggante dund ak dee ma génne la rek ci sarax te garab du agsi moo tax may wax njaboot ne leen jamono yi ngeen gis yëpp bu ma neexoon sax du ma utiliser te gàncax
ci lan nga koy teg mooy ki ngay àndal day dem ba benn moment dafa yëg moom it ne pexe yi ñu ngi bari xawaat mi ngi bari ñi maas ñi ngi maas ñii bind ngir téye sa baat sax ngir doo wax te mi ngi taxaw te yooyu maa ngi koy jot billaay su ma leen waxul li ñuy bind ci xaatim yëpp ngir man ak li ñuy dugal ci àll wa xànjërëm ngir man àdduna tukki waaye nañ duñu tàyyi di bind waaye fasa yegg fii ku mun ndax nag woo samihun alim si ngay war a xam ne kii di doxal mbiram la xewee fële kenn du ko lijjantee fii moment boobu boo joxee nit ki contrat di sarax su koy génne rek doonay taxaw léegi nag ki ñëw jox la sarax ne la seetal naa la mën na la wax ba wax la li nga añee ba wax la li nga reeree ba wax la li nga ndekkee jox na la doone jàpp nga am nga xam nga mais ndax lim la jox jariñ na la c'est-à-dire que wax na la yow li nga bëgg a dégg mais est-ce que yim la jox ci ay données amal na la njariñ amulu la njariñ kun fexeel ba nit ki nga jox ko lu dal xelam yi des yëpp comédie la xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ñi ngi fii ci àll bi sori lool Ndakaaru di waxtaan ci gàncax gi ak li ko wër sëriñ bi damay dégg lu bare bari ci say waxtaan ngay wax juboo ak sa rawxaan loolu dañ koy sàkku wala ndimbalal sunu borom rek la. rawxaan dafa am ay façon am na bi ngay doon judduwaale ko am na bi ngay liggéey ci turu yàlla ba am ko am na boo xam ne doo ko doon doo ko liggéey ci turu yàlla feneen lay jógee mooy daw làqu da nga gis ëtt boo xam ne leer daana fa nekk te mooy la ma waxoon bu sa bàyyi falee xam-xam sàkku jël xam-xam waaye bu sa bàyyi falee xam-xam nga fal ay pexe bu fa rawaxaan nekkoon doon joxe résultat bu fa sa bàyyi nekkatut rawaxaan dafa toog day daw làqu parce que ñoom it dañuy éliminer seen biir ñoom it duñ mayante jàmm seen biir parce que fiiraange da judd seen biir mooy def parfois nga am sax soxna bu la nopp lool te sa rawaxaan du accepté ñoom noonu la ñu mel seen biir mais bi ciy njariñ dëgg mooy yoral rawaxaan bu équilibre am demi flexionné bu gaaw ji nga boo nekkee poids lourd sooy mbappat wala ngay bëre bul xeex diree ku rek la jig boo amee demi flexionné bu gaaw xeexal ta nga xam ne yaa moom sa combat ndax yow diree ko arrangé wu la parce que physiquement taxaw nga mu dox loo gis ndaw koy def mag am na njariñ lool ndax warmaan nañ leen mais yàlla ko fonk ndaw la te du bàyyi ba nga weex fur rek ba jaaw na mu di la jox mukk yàlla rus na loolu bi ngay nekk ndaw la lay jox muy tàggat ak yow ngay xam ñoom liñ bëgg ak liñ bañ expérience di juddu grandeur di màgg carton jaune nga di ko éviter nit sax taxaw sax wax la kàddu gu dul tegginu nga bàyyi mu sedd parce que léegi màgg nga yàlla tàccu la gëm na nag cër bi ma la joxoon ñëpp tey ñu lay tooñ mun gi ngay muñ nag si lay sukkandiku yokku maxta ngay wax lu dul deñ di def lu dul deñ di fat lu dul deñ ñu naan ndax moom faj doo nga koy teral mais rawaxaan bu wóor du mbiru caaxaan yi du yem ak yow ci joxe kontaan li saxaara mais xam-xam bi nga yor rek moo la koy jàngal su ma waree jóg wuti garab fan laa jëm tey bi may tëdd dem xaw ma dinaa wuti garab bi ma jullee fajar ba war a jóg la ma wax na ma est-ce que xam nga tey ànd lépp ngay yendu ji tey dañ dem jàngal la garab yi nga xam ne ñi bëgg di encaisser bie yu mag wala di jokkoo ak nit ku weex wala di am relation ak nit ku weex bésu tey la te biñ may jox démb données aw ma ci lu leer amul lu may xëy def consultation rek ñu ne soo paree utal xaru curur bi nga xam ne du xonq du weex day am ay tupp-tupp yóbbu géej rayal ñu ko te nga toog déglu ñu nag nga jujul fajar ñëw ñu la kaay ñu wax la soo xëy suba demal àll sangam tey gàncax yi lay jox soxlawul pour aar wala pour éliminer nit
faaw ngay laal bee yu mag faaw nit ñi am relation ak nit ku weex faaw nit ki yil këyit mu yomb ko faaw nit ki li dara mu yomb ko xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi gannaaw li ñu waxtaan ci wàllu listixaar ak wàllu sarax dégg ngeen leeral yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci wàllu rawxaan xanaa rek damay dem ci sama ñaareelu tomb te mooy jël genn gàncax ci àll bi ñu waxtaane ko Serigne bi gis naa la ci genn garab gu ñuy wax njëndi day bariwul sax lu may dégg tur wi moom ndax mën nañu xam cosaanam ak itam yan ñooy ay njëriñam. njëndi cheikh la mais cheikh la ci doobaali waaye am na différence ak doobaali ndax moom dafa am ay supporteru boppam ñoo xam ne ñoo koy seetaan tribunam am na ay supporteru boppam mooy melentaan yu weex yi ngay gis moom du enquête melentaan bu ñuul mukk parce que nit ku weex dong ko tax a jóg moo tax boo koy laal muy jooy te ñoom it dundee xob bi xas bi ci kaw mooy seen dundin parce que jën bu génn ci ndox lu muy def gàtt fan rek ñoom bu ñu wàccee seen ànd bu dem fekk fa borom déggoo li may wax de jën bu génn ci ndox lu muy def gàtt fan ñoom bu ñu wàccee xas bi rek torox parce que fii la leen yàlla sponsorisé bokkun ak melentaan malgré ay seex lan mais ñoom seen xob njëndin du indisposé du ngantal parce que bii bu jigéen bii la léppay meññ moo tax amuloo droit laal renam xob bi rek ngay laal parce que xob bi biyee bu mag la te biyee bu dëgër la faaw alal di ñëw toog sa loxo moo tax soo koy ut mu ne la musul ci cat moo tax boo ko jubee mu ne la musul ci cat parce que stade bi supporters yi dañoo xaw a bari te mooy nit ñi seen làmmiñ feexul musul ci ñoom cat ne la sarax ma gerte xott ngir ma tëjji li tëju woon sarax ma ndawal ngir ma làmmiñ yi mooy jëndeel ma gerte xott ak ndawal defal ma jat sangam ak get sangam soo paree jëlal xaalis ñaan ci sa soxla nuyoo ma ko ma fay la mystique lu doy waar la mystique lu doy waar la mystique dañ koy maîtriser de walaay cey Fatim yi bokkul moo tax boo xasee am garab bi soo àggee ba takk ko ba noppi doo ko weer ci naaj ci ker nga koy weer kii moo ëpp doole bayre ak teddange y a beaucoup de différence bayre mën na la jox tur ngay siiw di torox rek te doo yor tous moo tax ma ne la moom xob bi ñaar moo ko tax a jóg mooy nit ku bëgg am relation ak nit ku weex wala nit ku bëgg a yëkkati ko ca kaw bien yu mag di la yomb te doo nekk cas social mais malgré nag ndam nekku ci loxo nit ci loxo yàlla sama borom la nekk moo tax ma ne la xob bi soo ko récupéré nuyoo ko bien yu mag yi soo xasee àgg ba takk ko ba noppi waroo koo weer ci naaj ci ker lay seddee ndabam soo koy laal këll nga ko war di sangoo wala leket mais këll mooy li gën di màgg rek di teg ndawal ñu naan kañ la fi gudd pourtant yàgg gudde kan la fi dajale lépp di ball waaye ci kàttanu suñu borom moo tax ndab yooyu kenn du ko naan moo tax nga dégg ma la keroog bi ma juumee naan ci benn ndab nga xaw ma vacciné parce que garab bi soo daggee meen bi génn poison la moo tax man la cheikh la moog doobaali moo tax faaw nga xàmmee li nga war a naan ak li nga warul naan mais yow it fexeel sa yaram li jiitu ba même soo defee sa erreur ci biir liggéey am loola wala secours mën laa wallu teddaange mooy ndab yoo xam ne da nga koy jëfandikoo mu lay teral sa làmmiñ di la sonal parce que moom ñi ci nekk na leen gerte xottu bi tënk na borom xel yu aay yi borom làmmiñ yu aay bi yàpp bi na leen borom pexe yu aay yi tamit na leen moo tax ku tuur deret tamit pour dem si sew du am ndam ku gas suul du am ndam ndax gerte fu mu jógee kon nag ala inna awliyaa nag laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun xaayaan ku dégg séeréer rek. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi ak internautes yi
dégg ngeen leeral yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci garab gi di njandi wax na yennati secret yi ne ci garab gi lu ci mel ne xob bi ak yi mu ci leeral yépp Serigne bi lan lañu mën a jëlaat comme njariñ ci garab gi. dañuy dem ci ren bi parce que garab ci suuf lay jógee ren bi dafa am njariñ waaye ci kaw boo ko booleeg renu xottu butéel moo tax yàlla xikmaam dafa doy waar danañ ci dellu si waat beneen yoon mën nga ko boole ak renu xottu butéel soo ko boole ak renu xottu butéel su boobaa yàpp bi dong ngay utiliser doo amati gerte xott def jet sangam te boobaa sulmaane ngay utiliser ak façon tomb bi ñuy wax Moussa laaj ko Mar Mbay sama mbokk bopp bi waaw non man de damaa jaaxle man ñi nga maîtriser umu Moussa yi maîtriser ko tunu tond yi mbir yi daal du jàng te man li ma daj ci daara yëpp mu ne ko walaay bu doon daj ci daara kenn du sonn soo ba mën nga utiliser renam ak renu xottu butéel mais ñan ñoo ko moom góor ni yàlla nattoo ndigg yàpp leen nay sëf nay takk nay kun dugal ci xawaatim fu mu ko fekk mu wàcc ci kàttanu suñu borom xam nga waxoon naa la ca fële ne la sànqal bi mën a dem ak doobaal yi sànqal bi mën a dem ak digoor ga laax lay nekk kooku dafay naan virus bi mais du sempi te taab soo ko bëggee faj da ngay bënn bës ko mu génn waaye boo fompee rek ndey ji des ci biir kii nag bu fekkee ne yàlla nattoo wàllu ndigg su ko fekkee da koy supprimer définitivement mu jóg ci kàttanu suñu borom bu demee ci wàllu xas bi am na njariñ du nekk ndabu sangat cuuraay rek la mën a jëfandikoo moo tax nit ñi ko xamul la xamul li nga yàq yi nga gis ci àll bi mu màgget ba kenn soxlaatu ko ba fënax nga xam ne booy laal mu yàqu mu yàq yi ñu sànni ci àll bi nii yaa xam fas bu dee yaa xam mbaam bu dee yaa xam nag bu dee yaa xam ku seeñu ginaaram ba pare sànni alalu mbalit la bu fënax bi moom ngay récupérer boole ko defaree mbaam ngonk ak xasam moom ñooñu seen cuuraay la pour ñu yàlla nattu ni tee seen baat wala yuqeelu tëleen fu mu ko fekk nga jóg moo tax ma lay woon ca ginnaaw yuqeelu du feebar li ci rax ngay dompat ne ko jógal ñu dem parce que ci biir voli bi lay place wu ma ngi ci biir toog mais vacciné ko mu jóg bu ko fa nekk di ko bàppaka raaya ka frotté du ko jóg duma ko mu jóg parce que ñi ci laxasu defuñu ay nit lañ am na liñ bañ am na li ñu bëgg jaaral fi ngay jaar mu jóg kon su boobaa xas ba moo tax ma ne la ci kaw melentaan bi du lekk xob bi ci kawam lay nekk parce que jën su génne ci ndox doolem néew moom su wàccee fa mu wàcc doolem néew moo tax boo xasee xas ba ngay récupérer parce que xas bi yëpp dañ ko poisonné ndax melentaan yi ci dox di dem bu la melentaan mattee nooy def loo nekk buur di nga wokkatu loo nekk borom barke di nga xasanu noonu lay vacciné ci yaramu nit fu mu fekk yuqeelu da nga jóg ci kàttanu suñu borom xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer gannaaw njëriñ yi xob bi amee ak reen bi ndax moom dinay faral di am doom ak itam fekkee am nay njëriñ. doom bi am na njëriñ lool waaye ci kan góor wala jigéen bi yàlla nattoo taap di ko yomb xam nga parfois ñu dégg ñu ne la mbante maara dafa gaaw ci bënn taap mais deuxième vaccination bi la première bi moo nekk kii lu taap të wala góomu robaale mu sàkk ci pexe mais boo ko bëggee jëndee wàllu taap pour bënn faj ci taap wala góomu robaale përngël nga koy jënd jee saabu ak përngël bokkuñu de saabu mooy biñ laalagul ñoom jàmbaara ji lu leen lay jàngal détail duñ ko bàyyi mu jàll saabu mooy liñ laalagul mais boo ci fóotee ba mu des li ndaw li nga xam ne boo wàññee mu damm tudd saabu
parce que jëm na mag ndax dooleem wàññeeku na përngal lay tudd soo bësee rek mu damm moo tax foo ko jëndee ci doom bi mooy fekk fu mu fekk taat mu jóg ba tey amaan na benn njariñ ñu yàlla na ko seen bëñ du métti mi dafay bënn wala lu lekk seen bëñ di métti wala ñu ne dañoo yor feebaru yàq soo waa amaan na ci beneen njariñ mais bu dee ñi koy soxla pour wàllu bëñ kenn ëpp ko ci doole xam nga am na émission bu jàll ca ginnaaw ma wax la ne saabu yi dara gën a koo gaaw ci métti su bëñ cheikh bi moo nekk ni la vraie vaccination bi mooy garab bi mooy doom bi boo moom saabu nga koy jëndee mais du nekk përngal juróom-ñaari saabu ngay wut def ci chaud def ci ndox ba mu def combien de minutes nga jël mbuus sol sa loxo sepp saabu yi sarax ko mbalit ndox boobu ngay sangi je garab bi nit day sango ah sëriñ bi lu bokkul ah gàcce ngalaama Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha merci encore Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha jàmbaar pire la gor pire la sang pire la mooy yar nit yàlla jox la lu ne ñu lay dompat di la gaañ di la xuri te doo sañ a fayu merci encore une bonne fois Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf xayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateurs yi liñ ñu cëral ci waxtu day daanaka sax léegi mu jeex gis ngeen ko noonu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy génnee dina xam-xam bu bees tàq yéen ñi nga xam ni nag da ngeen ko soxla kenn bëggul bés yi may def consultation mooy mardi mercredi jeudi ak samedi bu 9h jotee ba midi dimanche nag ci lay sàkk pexe 9h ba 17h yéen ñi nga xam ne daal da ngeen ko soxla moo xam ngeen ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew woote leen rek ci numéro yooyu ngeen di seen ci suufu écran bi guddi bëccëg suba ak ngoon saa boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer macha allah sëriñ bi xanaa rek ma ñëw ci tolluwaayu réew mi muy actualité ba tey damay ñëw ci wàllu politique ku ne xam na ni Sénégal mi ngi wàcc élection locale yi gis nañu barki démb coalition bi nga xam ni mooy Yewwi Askan Wi ñi ngi doon investir seen candidat ba ñu am foofee ca Tivaouane te moo di Seydi Ababacar Sy Niang tey nag sëriñ bi sama laaj dama koy jëmee ci néew na lu ñu jub ci ay élection te amul ay leader politique yu nga xam ni dañuy sax tiit ci seen bopp am na yenn bërëb yu nga xam ni sax bu ñu fay dem dañuy jël ay matukaay ca war ndax di ragal ni mën nañu leen sàkkal pexe saa su ne ndax foogoo ni réew mi war na dépasser lu ni mel. waa nga baal ma rek avant loolu ma leeral benn point sama mbokk Moustapha Ndiaye may yóbbante barki démb dama wax dama bëri na mbokk yi may yónnee courrier di wax na sëriñ bi daal baat bi ñu wax ne ñun du membre pire gis na ci ñun lool ma leen wax déggin day laaj ba ma leen di wax ne leen sama ruux gi bu ko Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha soxlaa mooy borom du léegi de ma leen ci gannaaw ba ma leen di wax ne bi ma jógee Jolof ne leen Njaay Fatima mi dugg ci bàmmeel bi su dekki woon ne ma wedde Serigne Moustapha moom ma bàyyi ko ma leen du léegi de le 26 fu mu ma fekkoon Dubaï ma war a gagné lu bari lool ma gedd ko grâce à kan waaye kon kay wax na dégg ndey jëriñ ñi doon ñëw sama kër di présenté wu di wax na ñoom ay leaderu pire lañ te xaw ma dëgg la ou du dëgg sama réponse ak ñoom moo doon ñoom du yilifuñ ma man dama am patron bu ma joxul ndigal keneen sañu ma wax fii ngay jaar xaayan ku dégg séeréer xam nga réewu Sénégal histoire boobu yàgg na fi Balla Gaye lu ñu ko fàtte woon boom keneen ak keneen boom keneen boom moo tax ma wax keroog na dafa jot ndaw ñi bàyyi xel seen bopp ne lan moo tax ba élection ñëwee ñun rek la ñuy tayale te réew mi ndaw ñi dañ am part de responsabilité kon lu mën a xew jàmm ñaara koy seq te booy atte ku yor ab yaram di duma nga naan ko téel sa loxo ba pare soog ne ki ñuy duma noppil mais fekk ki ñuy duma
nga naan ko noppil ak teel sa loxo ki sa kuy dóor waxu ko teel sa loxo mënul nekk ji nga àdduna ku dund di nga dee ragal jarul fi dëgg doo nga la tudd làq doom dóor doom yow moo war a dakk il faut mu dakk jàmm ñaara koy seq pouvoir neex na lool mais bu war a jeex bu noo fexe ba mu ñadd ko day jeex dina rafet opposant la mango gi boo ko waree aji te ñorul mu noo fexe ba lekk ko faaw mu ñor ñodd lu jot yomb il faut ñu bàyyi xel na réew mi ñun dañu am ay nit doo nga fi nekk dinañu wormaal nag xaayan ku dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi li ñu war a wax day ba léegi jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen yoon. waaw bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla suma borom ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc te dundam nag amal njëriñ loolu umma islamique yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñu ko koy yéene wa ma salik al ghaybi hasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha waaw maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Serigne Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwu ma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel sababu lu leen